asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen mbokk internet yi ñu ñëwaat suñu émission laaj ak tontu di ci ànd ak oustaz Modou ñu bàyyi ko mu nuyoo. barakallahu alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa kaabatil arwaahi wal abdaan sayidina muhammadin manbuul lil ulum wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim mbokk ñu di nuyu te di leen ziar di leen baalu te àq te di leen baal di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen di amal mbégte ak kontante di àndaata yéen beneen yoon ci seen bi ñu tuddee kàddu Sénégal 111 di ñaanal ñi gën a àdduna yal na yàlla yërëm leen jéggal leen ñu nekk ci xat-xat ak jafe-jafe yal na yàlla teggi leen ko ñi tawat te dag ñu moom ñu tawat di doxaale ak moom yal na yàlla saafara wér ci bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla nangu seen ñaan ci bak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ànd ak Zeyda Khady maa ngi lay dolli ziar bu baax a baax. suñ première question mooy xale bu jigéen bi nee na jëkkëram dafa nekk Europe mais mu koy envoyé ay message ñuy waxtaan ba benn jour mu envoyé ko message ne ko fase naa la te amul benn seede par message la ko envoyé nee na muy laaj ba xam fase boobu wér na wala wérul. ki nga xam ne moom dafa nekk bitim réew wala fu munti nekk rek jël portable am bind ko message ne ko wax ndaw si ndox wax soxna si ne ko fase naa la te soxna si vérifié ni soxna si bu mu vérifié message bi xool dugg gën a xam ne jëkkër ji moo ko envoyé ci noonu vérifié na laaj na ko jëkkër ji tamit daal di justifié li nga xam ne moo di fase boobu nga xam ne envoyé na ko message ci whatsapp wala ci portable bu boobaa Zeyda Khady fase boobu day mujj wér bu boobaa daal fase lay doon ndax fase Zeyda Khady caaxaan ba dëgg la dëgg ba dëgg la moo tax daal marié yi nañuy moytu di yëkkati baat bi ñu tuddee baatu fase naa la bu boobaa tamit day gaaw a yàq diggante te tamit sëy du ndoxum naan bu la neexee naan bu la neex teg pot bi fa tabarakallah nañ xool sëy ci yàllaa ko digle waaye buñ ko di caaxaane te jamono ji da cee bëri lool bu boobaa Zeyda Khady daal soxna soosu fase mi day tàbbi fase bi day wér ndax si message dañ ko envoyé mu wér ko ne moom la mu vérifié ko xam ne jëkkër ji tamit daal di ko fa tabaraka wax ne man maa fase bu boobaa daal day wér Zeyda Khady. beneen laaj bi kii tamit nee na oustaz maa ngi lay nuyu di rafetlu émission bi di sant bu baax daal nee na yàlla wéral la te nga gën a góorgóorlu ndax ñoom ñi ngi topp bu baax te ñu ngi déglu. kii nag góor la nee na moom dafa fase woon jabaram fase bi nag xaw na yàgg mais papaam moo bëgg a takkaat soxna si muy laaj loolu lu ci diina wax. doom ji mooy. doy na waar de. papa moo fi nekk ak doomam. léegi doom ji takk na soxna dama dem ba ci biir moom doom ji am na ci ay doom amu ci ay doom daal fa tabarakallahu doom ji ak soxna sim takk tàggoo nañ waaye papam daal mu ngi dund gënul àdduna ñu dema dem ba ay jamono papay xale bu góor bi takkoon ndaw si xool ndaw si xemem ko xool ndaw si xelam nekk ci moom mu ne daal da koy takk bu boobaa Zeyda Khady papa jooj daal na seeti beneen jigéen waaye jigéen kooku du mun a wér moom papa ji mu koy takk ndax doomam xam na ko pare ndax doomam soxnay doomam la nekkoon xanaa kay doom ji demaat ba ci biir mu ne damaa bëgg a jëlaat sama soxna wala boog damaa bëgg a takkaat sama soxna sax bu fekkee ne idda bi bu fekkee ne fa tabarakallahu kii bi jeexagul idda bi jeexagul bu boobaa daal moom mun na ko fayliwaat
waaye bu fekkee ne idda bi jeex na day fexe takkaat ko takkaat bu bees waaye papa ji daal wax ko ne daal fa tabaarakallaa du mun a takk jabar jooju. ñu ñëwaat ci mbokk bi nee na day dégg histoire bi mu ñëwoon nga fàttali ko ci tuuti mooy histoire éléphant bi ak ci kaaba gi ñay ci olof. borom ñay wi ñu koy tuddee Abraha dafa nekkoon koo xam ne nit la woon koo xam ne ku yàlla mayoon pouvoir ak doole àdduna jay ko mu gis ne chaque at fa tabarakallahu nit ci dañ koy romb di jëm fi nga xam ne moo di kaabatul musharrafa benn jour nii di ko romb di fa dem mu laajte ne waaw ñii romb fii moom fan lañ jëm ñu ne ko ñii de moom dañuy aji màkkatan mukarram kaaba ga léegi nag moom loolu métti ko loolu daal neexu ko mu ne daal man dinaa tabax lu fii kaaba gunniroog boobu bu ko defee nit ñi di yem fii ci man di tabax di aj fii ci kaaba gi ni muy defaree kaaba gi def na toroton xisa bu gudd fa tabarakallahu defar na ko boo kaaba gi mel ni mu war a mel ci noonu Zeyda di am koo xam ne daal si xaram bi la dëkk mooy fi ko jege rek dëkk yi ko jege mu daal di xaar ba guddi rek mu jël cabinet riix ko si miir bi nga xam ne moom la Abraha ne kaaba la Abraha mer yow fajar yow suba si xool kii bi ñu taxal ko rib ak i cabinet mu ne kan moo def li gaay na ko daal benn waay bu nekk ci xaram bi benn waay bu nekk ci kii bi daal moo ko def léegi ci noonu la mere ne comme man dama doon waaj toji kaaba ga tey laay dem mu yónneelu ñu indi ko ay ñay fa tabarakallahu ñenn ñi ne moom mu war ay ñay ànd ak ay soldaaram bi mu demee ne bi mu demee ba jub kaaba gi la daal di nëbbu armée bi fa tabarakallahu wax kenn mu dugg ci dëkk bi ñoom ñu dugg ci dëkk bi buñ gisee xar indi ci Abraha buñ gisee xaru jàmbur jàpp buñ gisee béy jàmbur jàpp buñ gisee tamit gëlëmu jàmbur jàpp indi ko ci Abraha noonu lañuy jàppee gëlëm yi ba mujj jàpp gëlëmu Abdul Muttalib moo nekkoon sang ba biñ ko jàppee ñu xamal ko ne kat moo nekkoon sang Makka ñu xamal ko ne kat Abraha nee na day toj ci kaaba gi jàpp na say gëlëm léegi mu ne moom Abraha li muy toj ci kaaba gi intéressé wu ko li ko intéressé mooy ay gëlëmam te borom kër kat bu ñu la dénkee kër fa tabarakallahu kenn bu ba yëngu si kër gi kat bu boobaa da ngay intervenir bañ ñëw def dara si kër gi léegi ci noonu mu ne man loolu intéressé wu ma Abraha bu ko neexee kaaba gaa ngoog ndax inna lil bayti rabban sawfa yahrubuhu kaaba gi am na borom man daal li ma intéressé mooy dem ba ci moom jël samay gëlëm moo ma intéressé ak rëy bi Abraha rëy bi mu ñëwee Abdul Muttalib bi mu ñëwee fa tabarakallahu bugg a jël ay gëlëmam léegi nag moom il mu toog ci kaw tewloo ko ci kaw ñu nekk ay sang mu ne ko nañ bokk toog si suuf ci noonu mu waxtaan ak moom ne ko mu nuyu ko saafante ak moom ne ko man li ma intéressé mooy damaa dëgg ne dangaa jàpp samay gëlëm mu ne ko waaw mu ne ko moom laa jël si mu ne ko yaa ñàkk fayda Abraha moo ko wax mu ne ko yaa ñàkk fayda yow ak ni nga nekkee sang Makka ma fas yéene toj ci kaaba gi fa tabarakallahu nga naa ma ay gëlëm laay ki yaa ñàkk fayda léegi nag ci noonu Abraha daal di jël décision ne day toj kaaba gi jël ay soldaaram ñu uti Makkatal Mukarram ngir toj kaaba gi ñu dem ba ci yàgg fa tabaraka ñu dem ba ci kaaba gi bañ demee ba ci kaaba gi nag yàlla yebal ay picc ñu dem ba sa fi ñuy tuddee si jiil safara la ñu dem ba sa safara jël fa ay doj picc bu nekk dafa ŋànk dafa téye doj ci tànk yi ak gémmiñ gi dafay dem ba tiim soldaaru Abraha bi ne xaaq boo nga teen rek mu jox la benn
daal di ko waddal sa bopp bi mu jàll si bu ko waddalee ba mu dal sa bopp bi ci suuf dalay rey bu reyaale ñay bi nga àndal ci noonu picc yi dar leen jëlee si jiil fi nga xam ne mooy ay xeer léegi nag noonu lañ jàppee Abraha ak mbooloo ma di leen sànni ay xeer bañ far dee di leen lakk te xeer yoo xam nga day tàng si safara boo fa jëlee xeer day tàng léegi ci noonu Abraha nag daanaka ñëpp dee nañ ba mu des moom bi mu demee nag daanaka ñenn ñi ne bi mu demee ba toog ci la ko yàlla yebalal benn picc moo xam ne fa tabaarakallaahu moo ko mujj yónnee message su xeer message su doj ñenn ñi déedéet daf doon kii loxo yi daf doon dagg benn par benn ñu ne baaraam yi waaye daal ñu gën a wër ñu ne dafa dem ba toog ne dafa expliquer ni histoire demee rek léegi ci noonu la ko yàlla yebale benn picc ba muy expliquer rek picc ma ñëw ne xaaq mu ne nii rek mu tëmbal ko Abraha daal di dee ndax yàlla dafa doon ormal ñay bi nga xam ne moom la waroon kon kooku mooy Abraha ne da doon toj kaaba ga moo tax kaaba gi lee boo si jéemee dara yàlla ci boppam moo lay won ne wax dëgg fa yàlla kaaba gi ak sa néeg bu bëri bokkuñ kon loolu mooy histoire Abraha Zeyda Khady. ñëwaat ci beneen laaj bi kii nee na oustaz bëgg naa la sopp naa la ngir yàlla rek tax nee na moom dafa nekk ci sëy nee na ndax jigéen am nga droit dugg ci sëy nga dem ba bëggatoo sa jëkkër ba xam am nga droit ñaan baat. ku dugg ci sëy dem ba ca biir moo bëggoon bëggatuma yow jigéen ki am nga droit génn ca waaye dañuy wax ne ku jukki ba ca moo di dañuy wax ne ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji wax dëgg bu fekkee ne nangu na laa bàyyi bu fekkee ne dafa ne mankat li ma ci defoon fay leen ma ko ñu ne ko lan nga ci defoon mu ne ma maa ngi ci defoon 2 millions wala 3 millions laa ci defoon fay leen ma sama 3 millions bu ko defee ma yeewee ko mu dem loolu du problème am na si droit moom jëkkër ji moom nag saa su la joxee 3 millions yooyu daanaka sëy ba tas na waaye foofu dafa am benn sew-sew bu fekkee ne 3 millions la joxoon ne 3 millions laay laaj ngir sëy ba tas bu ma yëkkatee 10 000 wala 5 000 jox ko ndaw si bu boobaa sëy ba yem na fa li ciy des daal moo di wéccet bi des 2 millions yeeg la ca topp moo ciy des waaye 10 000 la da nga maa wax ne 3 millions la ma yëkkati 10 000 yow jëkkër ji yow ndaw si yëkkati 10 000 jox ko jëkkër ji téye 10 000 bi bu boobaa de sëy ba mujj na fa yem waaye li nga xam ne mooy 2 millions yi ak li ci tegu moom la ñuy toppee ki nga xam ne mooy ndaw si moo tax léeg-léeg da ngay dem si dëkk àll yi gis dëkk wax dëgg fa yàlla dëkk taax gis si ñoo xam ne dañ lay wax ne kii kat am na bor bu nekk ci moom wala boo ko buggee takk am na looy joxe ba pare soo ko mën a takk fekk dafa duggoon ci say génn ca te xaalis ba am sa amee woon ba fay ko woon kon daal mu ngi noonu Zeyda bu boobaa mun na see gën waaye daal sans dépasse jëkkër ji bu fekkee ne dañ ne man kat comme que moom ñoo doo ànd bëggatuma bàyyi naa ko mu dem xayrun bu fekkee ne kat wax dëgg fa nee na man da nga may fay li ma defoon ci yow bu boobaa ndaw si yëkkati 10 000 jox ko affaire ba dagg na waaye bu fekkee ne moom kat nee na 3 millions la gaa yi yëkkati 3 millions jox ko bu boobaa sëy ba yem na fa kon droit jigéen am na droit ñaan baat waaye nañ koy yéexee Zeyda Khady waaw nañ koy yéexee ba egg ci loolu Zeyda Khady. macha allah ñu ñëwaat ci beneen laaj bi ñaar ñi ay couple lañ mais duñ ay jullit nee na ba xam buñ demee comme dem nañ ba ci biir ku góor ki tuub wala ku jigéen ki ba xam lislaam day tas sëy boobu dañuy tas wala dañuy continuer ànd. góor keeg jigéen ki la fa tabarakallahu ñu doon sëy nekk ci sëy bi biñ nekkee ci sëy bi nag nekkuñ ay jullit léegi nag ci noonu ñu dem ba ci biir am kenn si ñoom ñaar koo xam ne moo tuub dugg ci diina moo xam góor ki la wala jigéen ki bu boobaa daal sëy bi dafay mujj tas dañ koy mujj tas te xam ne daal kenn ki bu tuubee day mujj tas waaye bu fekkee ne ñoom ñaar Zeyda Khady góor ki dafa tuub jigéen ki tuub bu boobaa dañ leen di bàyyi ñoom ñaar ci seen sëy boobu nga xam ne ci lañ nekkoon
dañ leen ci bay waaye bu fekkee ne daal góor ki bu fekkee ne daal góor ki moo tuub fa tabarakallahu jigéen ki tuubul sëy bi day mujj yàqu waaye bu fekkee ne jigéen ki moo tuub góor ki tuubul fa tabarakallahu tamit sëy bi dafay mujj yàqu kenn ku si tuub rek sa morom tuubul sëy bi day mujj yàqu Zeyda waaye bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp ñoo mujj tuub dañ leen di bay ñu àndaat si seen sëy boobu Zeyda Khady. macha allah ñu ñëwaat ci beneen question bi kii nee na oustaz man damay sonn liggéey damay guddee wàcc ma ñëw di julli gee ma taxaw di julli mais ci biir julli bi jaxasoo naa xamatuma ba xam tari naa faatiya di sikki sàkka daal xamatul fan la toll nee na mu dagg julli bi commencé waat ko ba xam ni nga ko daggee noonu commencé waat ko baax na wala. di julli moo xam julli gi tusbaaraam tàkkusaan la timis la wala gee ngay julli dem ba ci digg bi am nga ñaar rakka misaal nga rër xamatoo fi julli gi toll bu boobaa nga jékki saay dagg julli gi commencé waat recommencé waat à zéro bu boobaa am na beneen façon boo xam ne mënoon nañ ko réparer bi nag mooy boo amee ñaari rakka dem ba ci biir wala boog yaa ngi julli dem ba ci biir am nga ñaar wala ñett xamatoo fi julli gi toll xamoo ñaar nga am wala ñett nga am ngay sikki sàkka saa booy sikki sàkka daal ne ñaar nga am wala ñett jàppal li gën a tuuti Zeyda Khady li gën a tuuti entre 2 ak 3 xam ñëpp a xam ne 2 moo gën a tuuti 3 waaye booy sikki sàkka entre 4 wala 3 4 moo gën a bëri 3 bu boobaa 3 ngay jàpp yeggale si bu nekkee tisbaar wala tàkkusaan yeggale si sa quatrième bi indi sa quatrième bi bu boobaa daal di soo sëlmalee nag nga sujjuut baax da salaam mooy da ngay rot sujjuut siggi sujjuutaat toog taaya sëlmalaat waaye il faut nga sëlmal ba pare soog a rot sujjuut siggi sujjuutaat toog taayawaat bu boobaa daal bul ñëw dagg julli gi carrément waaye saa soo sikki sàkk benn laa am wala ñaar jàppal benn booy sikki sàkk ne sama julli gi ñaar laa si am wala ñett jàppal ñaar booy sikki sàkk ne ñett laa si am wala ñeent jàppal ñett bu boobaa naal boo sikki sàkk rek indil yi des bu ko defee daal yi nga xam ne dese nga ko bu ko defee bu julli gi jeexee ba nga taaya ba ne asalaamu aleykum Zeyda Khady bu boobaa nga rot sujjuut siggi sujjuutaat toog taayawaat moom la ñu tuddee baax de salaam Zeyda Khady. kii tamit day ñëw ci wàllu jàpp ba léegi nee na ba xam bu jàppee nee na moom daal comme farata yi. boo bàyyee farata nan nga ko war a defaree ak boo bàyyee sunna ci jàpp nan nga ko war a defaree. te si njàpp ak sunna am nañ différence bu fekkee ne da ngay jàpp raxas dem ba ci xar kanam nga jàpp raxas nga sa loxo ba fi ngay takk montur galax ndëkku nga def nga bakkan war a sëlmu xam nga Zeyda Khady sëlmu farata la ci njàpp li fàtte ngaa sëlmu ci noonu nag bi nga fàttee sëlmu continuer nga raxas nga loxo droite raxas nga loxo gauche bi ngay masa bopp ci nga fàttale ko ne kat man de sama cëlmaay li sama xar kanam bi man bi may jàpp fàtte naa ko raxasuma ko dama ko tëb bu boobaa da ngay arrière ba ci farata bi nga def ko farata bi nag mooy da ngay arrière ba ci raxas kanam nga raxas kanam soog a continuer waaye doo commencé waat à zéro ndax farata la doo commencé waat à zéro da ngay arrière ba ci farata bi kanam nga bay woon da ngay arrière ba ci kanam nga raxas ko 3 raxas sa loxo droite 3 raxas sa loxo gauche 3 fois soog a raxas sa masa bopp dafa nopp daal di raxas tànk yi mu daal di mot kon doo bu fekkee ne kanam la bu fekkee ne farata la noonu lañ koy defee da ngay arrière ba ci farata bi nga bàyyi woon nga soog a raxas farata ba soog a continuer noonu lañ koy defee waaye bu fekkee sunna la nag beneen bi bu fekkee sunna la si njàpp sunna moom saa soo ko fàttale ko rek mun ngaa continuer comme ça damay jàpp raxas naa sama loxo ba fi may takk montur galax ndeku naa def naa bakkan raxas naa sama xar kanam def naa loxo droite def naa loxo gauche def naa bopp mu des nopp il y ma def nopp ma fàttee def nopp ma raxasi loxo ma raxasi tànk droite ak tànk gauche
bi ma raxasee tànk droite ak tànk gauche ba pare ci laa fàttaleku ne man kat sama nopp yi kat defuma ko masaawuma ko bu boobaa nopp ya sunna la Zeyda Khady bu boobaa bul arrière ba ci nopp yi waaye da ngay avancer sa njàppal mot na bu sa njàppal motee nag ci ngay tànqaat ci ndox mi raxas nopp yi ndax nopp yi sunna la nga raxas nopp yi daal di dem julli ci ndax bu boobaa doo arrière fii doo arrière ci nopp yi waaye da ngay continuer ndax sunna nga bay saa soo bay sunna rek da ngay continuer si njàppali boo njàppali mot nga daal di raxas sunna ba nga bay woon moom rek ngay raxas Zeyda Khady waaye doo arrièreat farata daal di nga arrière waaye sunna doo arrière. incha allah kii tamit ci julli lay wax ba léegi nee na man oustaz xàmmeewu ma baada salaam ak xabla salaam. nee na ñaar yooyu daal daf koy réer tout le temps xàmmeewu leen. baada salaam ak xabla salaam mooy li ñuy réparé julli dafa am nu ñu koy réparé ci biir am nu ñu koy réparé ci biti am na nu ñuy réparé ci biir julli gi am nu ñu koy réparé ci biti tey damay julli timis jàng naa rakka bu njëkk bi normal na ma ñëw ci deuxième rakka jàng naa fatiha lu ma ci war a teg saar ma fàtte saar bi topp ci fatiha dem jàppi oom mooy rukon bi ma jàppee oom ba siggi ci laa fàttaleku ne kat man sama deuxième rakka amut saar damay continuer julli gi ba julli gi mot maa ngi ci timis bu julli gi motee du ma sëlmal damay taaya boo desul dara lu du sëlmal ma soog a rot sujjuut siggi sujjuutaat toog taayawaat waaye Zeyda Khady du ma sëlmal ndax fàttaleku ne sama deuxième rakka waroon naa sa jàng fatiha jàng naa ko waroon naa sa jàng saar fàtte naa saar ba damay continuer julli gi ba dem ba taaya desu dara du sëlmal waaye Zeyda Khady du ma sëlmal damay rot sujjuut siggi sujjuutaat toogaat fi ma toogoon ba taaya daal di taayawaat beneen taaya sëlmal benn yoon moom la ñuy tuddee xabla salaam mooy si biir julli gi ndax dama fàtte woon saar bi topp ci fatiha c'est deuxième rakka moom la ñuy tuddee xabla salaam bu nekkee baxda salaam nag moom misaal damay julli suba bi ma yeewoo dama ko jël exemple ñaari rakka la léegi ma jàng fatiha premier rakka bi mot na léegi nag bi premier rakka bi motee Zeyda ma indi deuxième rakka sama deuxième rakka nag fatiha benn yoon lañ ma si topp benn fatiha lañ may topp ma far juum daf ko ñaari fatiha si biir julli gi teg ci saar te man benn fatiha lañ may topp ma continuer julli gi ba suba gi mot sama premier rakka def naa fatiha def naa saar deuxième rakka def naa ko ñaari fatiha te benn fatiha lañ ma doon toppee bu boobaa damay dem continuer ba julli gi mot ma taaya sëlmal bu ko defee ma rot bu ma sëlmalee ba pare bu ma ne asalaamu aleykum ab bu boobaa ma rot sujjuut siggi sujjuutaat toog taayawaat moom mooy baxda salaam xabla salaam ci biir la baxda salaam nag réparé bu nekk ci biti la yaatu na ci njuumte yi sans départ ci fa nga juumee l'essentiel di am importance mooy yow mi juum na nga xam ndax xabla la wala boog baxda salaam danga wàññi na nga ko xam wala dangaa yokk kon boo wàññee li nga wàññi xam ko ba pare boo yokkee li nga yokk xam ko waaye xabla salaam mooy ci biir baxda salaam mooy boo sëlmale ba pare ngay sujjuut ñaari sujjuut toog taayawaat sëlmal moom la ñuy tuddee baxda salaam Zeyda Khady. waaw oustaz ñi ngi lay fay macha allah question yi leer na la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. defal jàmm gu bare yal na yàlla yokku te barkeer. waaw Zeyda Khady dafay nekk tàggatoo bu dul tàggatoo rek ndax tamit fa tabarakallahu tàggatoo bu dul tàggatoo la ndax internet dañuy namu fi ñu toll dañuy bëgg ñuy dugal vidéo waaye daal ñu ngi ziaraat ñëpp di nuyooti ñëpp lu ci leer rek ngeen xam ne yàlla la lu ci lëndëm rek ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax
in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. incha allah ba beneen yoon ñi ngi tàggatoo beneen yoon incha allah.